Debo, dia kenal dia king boxing ah. Heh, kan gue bokap adversir. Kamu jangan lo ranja. Kamu jangan lo ranja kok. Tahu lebih? Lo biogis nggak lo ran? Kamu jangan. Heh? Lo esok lo lagi busi deh. Lo ran kok solo busi king boxing? Dia mau finish kalau kian deh. Kira itu dua banyak sama suara. Kalau mau finish awak. Hol mo fi taxol fi dago lo lo ah demba ay ta demba yow nga set ka medical papa ba pare han billahi safi amna problem ah lo lo safi seri problem wala wala yow mo wadal yow mo wadal mo ah mu ñu wadal ah legni gis na king boxing bi nga ne Laurent Ndiaw nga bu comme adversaire dem lu la nga ñëw risque sa live Laurent Ndiaw bëgg ñëw king boxing waaw hein buñu tejé barrière yow bayalak Laurent Ndiaw est ce ñëmé nga lolu dama la lolu kay gis nga Laurent Ndiaw lu ko nu mu def kérok boussiteur dama na lolu ragal mais nak gis nga lolu la wax nak gis nga lolu lu mu def kérok boussiteur ah day xañu rek yo buñ tejé barrière joxé ay gants joxé ay masque ak yoyé paré nga pour xéx ak Laurent Ndiaw ci bir géw paré la ah boussité nak lo koy wax bu jogé ci Laurent bo jogé ci Laurent mom la jëf ci boussité ah ci non non dem man ba pikine sax ñoo do xalaat lolu boussité melne waaw hé dem yaangi risque sa life nak ñëmé nga lolu waaw ya boussité waaw ah lolu Eric Favre war nako dox dé Eric Favre moy kuy teug combat yi mom lañ lay contacter rek mu jema dox lolou yow ya boussité yan adversaire nga gëna am yan adversaire nga tan boussité Laurent Ndiaw ak kan kuma dox dal la ah ñami xam nga ñami boru grand yof ñu siwul ñami siwul ah era ñu siwi dal nga amal affaire ay ba dem do ma roy way neena ñami siwul legui dal Laurent Ndiaw am nga combat semaine bi suma joomul bo paré demba ngi ni di la xar demba neena sa avance lay xar bu paré ci yow ci boussité lay yow demba